salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñuy topp ci ASKANWI TV dañu bëggoon a joxe sunu xalaat ci polémique bi nga xamee ne tàmbali nay am ci sortie bi nga xamee ne Ousmane Sonko amaloon na ko ci France 24 te mu am ay kàddu yoo xamante si ne wax na ko ca mu am ñoo xam ne jàpp nañ ne kàddu yooyu ëpp na te it waru ko woon wax mu di ne dafa wax ne tere ko bokk ci élection yi mën na andi kaawoo ci réew mi noonu lañ ko mën a résumer. Par exemple li amoon mars 2021 am ci juin 2023 bu fekkente ne dañ koo bëgg a tere bokk ci élection yi lu mel noonu mën na xewaat wala lu ko gën a diis. loolu nag mu am ñoo xamee ne ñoom dañu gis ne Ousmane Sonko wërta wax loolu ndaxte homme politique la te itam dafay aspirer diriger li nga xamante ne mooy Sénégal. waaye tamit kii di président Macky Sall moom it ci sorteem bi nga xamee ne doon na ko def ci bi muy déclaré wax ne dootul def 3e mandat wala boog du ko def daf ca waxoon ne li nga xamante ne mooy décision justice yi moom dina fexe ñu appliquer ko fii ci réew mi. foofu nag fi la ñuy njëkk a taxaw mooy kàddu yooyu nga xamante ne moom la président Macky Sall wax ne décision yi nga xamante ne justice sum réew mi daf koo joxe moom président Macky Sall dina ci taxaw ngir ñu appliquer ko. ñu bari nag dañuy wax ne su fekkente ne li président Macky Sall wax de daf koy def su ko defee ci kaawu Ousmane Sonko su boobaa Ousmane Sonko du mën a bokk ci élection yi. léegi nag su fekkente ne daf ko def ci kaawu Khalifa Sall tamit def ko ci kaawu Karim Wade aussi ñoom ñaar duñu mën a bokk aussi ci élection yi loolu mooy problème bi. bu fekkente ne dañuy appliquer à la lettre décision justice képp ci réew mi kaawu Karim Wade ak kaawu Khalifa Sall bu ñu ci appliquer décision justice à la lettre ñoom ñaar kenn du ci bokk ci ay élection. léegi foofu nag la président Macky Sall di amee problème ci waxam jooju ndaxte yow mënoo wax ne décision justice da ngay fexe ñu appliquer ko fii ci réew mi te justice ku ko wax xam ne dafay loo xam ne ñëpp a ci war a bokk yam nga seppi ñaar ci ay opposants yoo xamante ne justice daf leen a tere bokk ci ay élection wala boog la justice teg ci seen kaw dañ caa jaar ne lii moo tax mënatuñ bokk ci ay élection nga ne leen yéen da nga leen di seppi li justice tegoon seen kaw maraxasal leen ko ba mu set wécc ngeen daal di ñëw bokk ci ay élection su boobaa jël nga décision justice teg na le daal di def la nga xamante ne mooy bëgg-bëggu ñooña ak mooy sa bëgg-bëgg waaye la justice teg seen kaw loolu moom ba tey ma nga ci seen kaw justice teggeeku ko. ndaxte Karim Wade li mu war a fay Sénégal ci ay milliards mu ëpp téeméer ba léegi fayeegu ko kon décision justice moo ngi tegu ci kawam ba tey. Khalifa Sall la mu waroon a fay ci amende est-ce que fay na ko même bu doy fay na ko ba tey jii aussi décision justice dafa nekk ci kawam. léegi nag su fekkente ne ñaar ñooñu décision justice dafa nekk seen kaw nga ne leen dinaa leen raxas ngeen ñëw bokkaat ci élection yi yow Ousmane Sonko décision justice dafa nekk sa kaw waaye du ma la raxas dama lay bàyyi noonu nga doo bokk ci ay élection su boobaa loola nekkatul réewum de droit parce que réewu droit buñ koy wax ñëpp dañuy bokk yam ci kanamu yoon ñëpp dañuy bokk yam ci kanamu droit loolu mooy réewum droit. maanaam su fekkente ne Karim Wade ak Khalifa Sall décision justice dafa tegu seen kaw mais permettre nañ leen malgré tout ñu mën a bokk ci ay élection Ousmane Sonko décision justice bu tegoo ci kawam it dañ ko war a permettre mu bokk ci ay élection soit ni ñuy teree Ousmane Sonko ne ko mënoo bokk ci ay élection parce que décision justice dafa tegu sa kaw noonu lañ war a teree Khalifa Sall ak Karim Wade ne leen yéen itam doo leen bokk ci ay élection parce que décision justice dafa tegu seen kaw. lii mooy dëgg réewum droit ak réewum yoon ñëpp dañuy yem ci droit ñëpp dañuy yem ci yoon li dal Ousmane Sonko wala boog li ko nar a dal dafa dal Khalifa Sall déjà dal Karim Wade déjà. su fekkente ne loolee leen dal nag muy décision justice bu fekkee dañ ne justice benn justice moo am amul ñaari justice amul ñetti justice bañ naan justice wu Karim Wade naan justice wu Khalifa Sall naan justice wu Ousmane Sonko su fekkee benn justice moo am muy justice wu Sénégal benn justice boobu moo dal ci Karim Wade benn justice boobu moo dal ci Khalifa Sall benn justice boobu moo dal ci Ousmane Sonko fu benn justice boobu permettre
Khalifa Sall ak Karim Wade mu dal seen kaw ba pare ñu mën a bokk ci ay élection justice booba ñàkkati na crédibilité pour tere Ousmane Sonko mu mën a bokk ci ay élection parce que dafa dal ci kawam lii mooy dëgg justice dafay am crédible benn yoon wala mu ñàkk ko benn yoon ni mu koy amee benn yoon moo di ne kon ñoom ñett ñëpp dañ leen di génn ci élection yi parce que décision justice ma fa dal seen kaw soit ñoom ñett ñëpp ñu bàyyi leen ñu bokk malgré décision justice dal na seen kaw waaye xaajale ñii ne leen yéen justice bii moo dal seen kaw yéen justice baa moo dal seen kaw loolu amut benn justice moo am ci réew mi muy justice u Sénégal justice boobu nag moo dal ci Karim Wade moo dal ci Khalifa Sall moo dal ci Ousmane Sonko wala boog moo nekk di dal ci Ousmane Sonko fu mu terewee Ousmane Sonko bokk ci élection yi dafa war a tere mu bokk Khalifa Sall bokk Karim Wade aussi daf ko kaa war a tere waaye fu mu bàyyee Karim Wade ak Khalifa Sall ñu bokk forcément dafay bàyyi Ousmane Sonko mu bokk lii mooy dëgg nañu waxante dëgg ci réew mi ay ñii dañoo ñëwoon dialogue loolu moo tax ñu daal leen di jël décision justice ba teg na la daal leen di boole ci élection yi kee dafa lànkoon bañoon a dialogue kon dialogue ba waruñ ko woon a tudde dialogue national dialogue kaay leen bokk ci ay élection dañ ko waroon a tudde mu leer nañ ñi nga xamante si ne su boobaa yow bu fekkente ne nee nañ dialogue bi dialogue kaay leen bokk ci ay élection la su nee su ma nee man déw ma su boobaa ñu mën ne ma yow kat ba ñuy woote dialogue gars yi kaay leen bokk ci ay élection yow yaa ne woon demoo waaye bu fekkee dañ ne dialogue national la loola dama ne amuñ droit naan kii moo ñëwul wala kii partem couleur nangam la yore kii partem couleur nangam la tudd loolu amul ci national benn couleur lañ am muy verte jaune rouge national la ñuy fay waxtaane ak décision ya ñu fay jël wërta xàmmee ki teew ak ki teewul wërta xàmmee ki d'accord ak ki d'accordul parce que président Macky Sall mi nga xamante si ne mooy président de la République buy jël décision ci turu Sénégal malgré opposant bi mën na ci bañ a d'accord mais du tere ci turu opposant bi da koy jël aussi ndaxte ci turu Sénégal yi yëpp la koy jël loolu nag su fekkente ne dañu woote dialogue ne dialogue bi dialogue national la mooy dialogue boo xamante si ne dañ koy def lañ fay jëlee di ko appliquer ci turu Sénégal yi yëpp lañ koy appliquer su boobaa amuñu sañ-sañu di xaj ji ak di seen la ñu fay waxtaane ak la ñu fay jël comme décision dafa war a boole ñëpp yamale leen loola mooy dëgg buñ fay jël ay décision wax ne ñii yi candidat ay décision justice dafa daloon seen kaw dañoo war a xool nu ñu bokkaat ci ay élection loola waruñ ko xaajale ak seen naan kii moo teew moom décision justice itam danañ ko raxas mu daal di ñëw bokkaat kee teewul kon décision justice bi dal ci kawam kenn du ko laal déedéet dañuy jël ab loi boo xamante si ne dafay permettre képp koo xamante si ne décision justice daloon na sa kaw nga mën a bokk ci ay élection loolu mooy dëgg mi ngi mel ne exemple amnistie buñ ko doon def loi amnistie xam nga bu ñu ko doon def amul xamul tur xamul sant xamul xeet bu ñu doon jël loi amnistie ne dañuy amnistier Karim Wade ak Khalifa Sall su boobaa kayit wóor duñ ca bind turu Karim Wade duñ ca bind turu Khalifa Sall te lañ def ñoom Karim Wade ak Khalifa Sall ba tax ñu leen di amnistier képp ku def lu ni mel di ab Sénégalais da ngay dugg ca loolee loola mooy loi. moo tax dialogue ba bu fekkee dañ faa waxtaanoo. kii justice dafa daloon ci kawam dañoo war a fexe mu bokk loola waruñ ko yemale ci ab nit mais principe lay doon boo xamante si ne bépp candidat boo xam ne justice dal na sa kaw dañ lay may buntu nga bokk loola mooy dëgg te loola mooy nation te loola mooy droit te loola mooy loi du cible personne loi xamul nit loi xamul PDS loi xamul PS loi xamul Pastef loolu mooy dëgg nañu waxante dëgg ci réew mi bu fekkente ne bëgg nañ fi jàmm nañuy waxante dëgg tey dox ci dëgg dama ne bu fekkente ne dialogue national ba dañ caa bëgg a layoo ne Khalifa Sall ak Karim Wade dañoo ñëwoon ca dialogue ba dañ leen di dindi décision justice yi dal seen kaw ñu mën a bokk ci ay élection ba pare tuddee dialogue bi dialogue national loola wóor Sénégal la ndaxte national biñ ci dugal turu Sénégal yëpp lañ fa dugal nanga ka nga fay dugalee turu Sénégal yëpp nag dugal ci ñi nga xamante ne bokk nañ ci Pastef dugal fi ñi nga xamante ne bokk nañ ci Pastef mais dañoo bëgg a woteel Ousmane Sonko nga ne leen yéen dañuy jël ci seen tur
ci seen kàddu ay décision yoo xamante si ne dinañ may Karim Wade ak Khalifa Sall ñu bokk ci élection waaye seen candidat bii di Ousmane Sonko moom duñ ko ci may mu bokk ci élection te li ñuy def ci seen tur dañ koy defee loolu war la nañuy waxante dëgg ci réew mi nañuy waxante dëgg tey doxal dëgg ci réew mi buñ bëggee am jàmm.